Assalamualaikum mbokk yi seen baa ngi noonu Wal Hasri TV kon abonné leen te bés cloche notification bi ngir ngeen mën di am suñu vidéo ci jamono bu ne saa su ne. juróom benn wala juróom ñaar yoo xam ne maa ngi leen koy bëgg a limal bu fekkee daan nga ko def bàyyi ko bu fekkee mosoo ko def bu ko def bismillah. bu njëkk bi mooy sukk ak sa borom kër ci ndab njëkk koo jóg ku koy def lee nga génn kër gi leer laa la wax. bu ñaareel bi mooy bankal sa baaraam kuy bale ba mu yàgg say tànk taq nga tëral bale gi fomp ci say tànk continuer di bale li ngay bale mu génn ku koy def lee nga génn sa kër lee nga génn kër gi gënut. bu ñetteel bi mooy nga ñëw fekk sab lal au lieu nga yëlëb ko ba mu set door a tëdd nga fab sëb sër di ko fëgge lal bi ku koy def doo jóg ci njaalo sa xel day nekk ci mooy yàlla ku ko daan def nanga ko bàyyi. bu ñeenteel bi mooy fóot sa yére guddi boole ko sa yére fanaanal ko ci ligne gi ba bët set ku koy def day indi aw ay day indi musiba ci sa diggante ak sa borom kër ku ko daan def nanga ko bàyyi ku ko mës ta def bu ko def. bu juróomeel bi mooy maanaam nga safaanoog sa borom kër ci guddi ngeen di tëdd nga féetale ne sa bopp mu féetale ne boppam loolu gënut ay musiba ngi ci yoo xam ne buñ ko mënoon a faram-fàccee kon kay def loolu dootu ko def. muy juróom benneel bi mooy guddi jot nga tëdd ak nga dem ca duus ba sangu ba set ñëw tëdd ak sa borom kër te fendi woo ndox moom mi di ko laal day indi musiba ci kër gi day indi aw ay ci kër gi day bari yu muy jur ci kër gi yoo xam ni gënul képp koo xam ne daan